président Contona.
ay député lu soto mu am ay député député ken dolu député yu bax min ya lonko député yo xamne yela banko kanu dañ soppa rew mi ikoy tol ni président baro man joté fenna député ñu la ñom ñoo président baro u tol ye banko le kanu ñom rew mi lañ gis inata ka fo kan ñu ñew andak président baro ye do koke ñu liggéey fa nga min soto gawo soto be li ñoo am té ñu am mbéw fana fo kan ñuy wax lolu sañi kilin commando ben ak ci ganaw dunia be problème soto adina sepp am jangoro ji ni covid ni covid 19 ah president baro ye 22 years problem osodo president baro day am problem ñaar fukki ata ñaar yi ay man sa kunda député bu tabulu mu jël ay nguur government bo xamne ni amu député covid fana nata jangoro covid bi ñew ah ni ala teñ su taxo na yalla ani ala nga ni senwo ak falam bu set ani ala banko kano ak sokko rewa te no bimbe ko do la fa de ko non te leneen lañu wax fo ala sadio angani ya beto la yalla nak ni fo yalla fay ko kene ni ni te ni president baro sita mom su toge ak president baro ak kan nka free le mbika mi rafon ni president baro sita da fay fiir telam dal du ko sa mo president ay ibika lon ko yi president ini kam na ko ini kaf ñol bi sa beka jaka ya san na fa do morom yena to wayente ni sewo lolu man ke ba adu mba da ala fana dalila la de ma ngi ñaan yalla ala wo ya ah oy fo mu am way continue ak lolu continue president baro mba fala fana ko president baro de ma ngi wax ne PPP la niaje ala ma ko en soxita so gisse PPP ñom fiñ taxawon ñu mëna soxit Cairo nga wala sabatene jël ben ga jamma ci rew mi banko na ni Cairo be banko kan ngir su jamma amé ci rew ibiko je lolu ñu koy gis ibika ibika konté no do koy falé sax bari nga mi soto bi way liñ am tay wallahi ala yalla Cairo dama dama ka ñan tay mi sabaté di banko ka mune su su dara jamma ci fa am fi ci rew mi rek lo rek bayna ka du nga kala mu tanu commando mune yegon nañ ci gadaw hani be di yam la ay bani fafu albe ko ma jibe la mane so ran wax sax sa dé sa bay da ngeena xumto wala su waxe way téléphone la ba ma hañu di wala do ñame ñu yaay téré flor ma hañu kañon la ñaari xare ni olu wante wuñ ni bet yam la al kas si ka ñoy ken ku ci nek soy wax ya ngey xol sax ala ni la hormo ka ni do ko ka yalla ak sa hormo ak sa ligey wo be bota lolu jotta ci rew mi ndolu nak ñun nak nga wala sot ñun commando lolu lañ amon ci gannaaw PPP ye wa kairo le sabatin du banko ka PPP jama joju lañ ci sax wala ti na nga wala jeto lolu tax ngey je yi sa daw la muta ñami ñu gis ne sa daw la yalla ko yalla yerem niñ ko tiye birinte nata bima ñewé ngaje président baro yi sa daw la kulya ñamin aya bu ñaa ñamin aya ma koy ñamin won ni wo mante franci ani pipi bi mo ci wala mëna bi ci lawon mune mo ki ci président baro ciir ak horma ak tawanga ñu diyon den sala ci sa daw la kay da ba jawra du la betol be bi mbete ata aya to la sa daw la mune lolu ñom wa pipi su leen beuy su fess leen ko kon la la leena doy du la min ñi ñata gambia be bi lepp lu nekk ci gambia tay min ñi ñata gambia kono bi Wolombo conference center moy OIC conference center bi nek bijuro bi wolom bum bat wala ñi yaa afrika jamma fa mo bété tay suñu afrika fi yeb ayo to la sawda dal conference center bi bim paré mu xalaat né nañ ko tuddé sa dawra kayra ba jawara ah silandu lafta mu né la mu né kon nak ñom légui aya sama ya sutura parlement mu dem jox ko taranga ba nga xamé ni génna na adina mu yobu ko ci négi député yi ñu denc ko fa rob ko fa président baro to PPP ni be do ko kala fa jani alabe min kala président baro ñun wa PPP di len and ak yow liggey ak yow bil yalla di def lu PPP nak PPP nak brim PPP man sa kunda bi nguri PPP neke fi fengo feng ko master combo jang ala ni PPP yut mu men lo leppal lu ko master ci combo ge yalla PPP yut mu men la ala yake yalla def na mi ya commencer fele sir honorable OA Diallo mi ya commencer mu ne ki ko dooroon mooy suñ kilifa gi honorable Omar Diallo di hoje wotu mo nu mu ne jamono joju PPP yurbu men PPP yurbu men danso school danso school fele say ka fo danso school ni wala PPP yurbu men la start fofu na PPP yurbu men ñoko commencé mbota jeto ñu joge fofu nata bakote school ñu dem bakote school PPP bu men wala lo PPP ñoko sampa yurbu Bundu school jang Bundu school bi fi wodu mo nga sa 55 children la bidjeno bobu juroom fukki xale ak juroom la sa 6000 dinde won la bidje sa sa yalla legi juroom ben jume xale ñu PPP yu me la lo PPP yu mu fen ñoko la tu kula school janto la tu kula fi tam wo fana man tamit de ndin kemela bobu tam bi 5000 dinde won la bidje PPP yu me la lo PPP yu mu ben ñoko
Fadjikunda marché do marché Fadjikunda Fadjikunda l'hôpital non l'hôpital ni Fadjikunda la Fadjikunda marché même bien marché bi nek fi la wo be ppp you remember lo Serakunda Health Center ppp you remember lo ppp you remember ñoko sax ni mbundu silo yoni mbundu ni tolle ni marché kunda nga doko et quand même faut que présentement wara di ko say li ñoo wax né fi nga xamné fofu la ndox ni ndaw ñim pay ba mi jang ppp lu melni ma sa kunda ya doko li nga xamné mo ni pay bu ma fi joggé ci tan bi romba fi ppp yu mu fen ak nguur yi ñoko liggé nga min di président barwoto li ma gis ci président baro nga mara de ala buhar buhaba fula babul Kilimo Ministry of Finance. Kena ki Minister of Finance. Do Ministry of Works. Kena ki Minister of Works. Katu birin tara bolon kono. Gisima teme jisi reo bi. Nga silo do lje jeto. Gisna fa ay ligue yo. Silo min yalon ko wote jamma fon. Yo xamne yon yo bor bi amuñ ko. Nga moy president ko. Ma wax president ne. Ako Gambia ko dole wo doku. Mu dege ci president ne. Projet yo yu genn dege yeb xaliss reo bi. Wotu mo non ko dol ka don tole bu jeuk dañ nan lepp ay xaliss bari sey bu ne legi ngamira dua mimbe president baro kan fo nga ñaan gi nga xamne ni mo top president baro ngamira walayati ne ci lol dogu na millions and millions of dollars ci la dogu min lolo sax ñu mëna liggéey yoon yo ci ay billions of dollars yalon saraxulé bu ne xam ngeen ne saraxulé avec ko lutiña de du yaxa xaliss de malon suto de ngalo suto nayela bu ne xamna guddi suto de ak do bor la ka ñu musi lol tati da fay samne bi yoon la ñu do musi ko lol school be lol minna bi school la ba ka du ay school lol min lo ngi school sim sampa wala si ak school lol min lo ta gambia mo oppo si yene school ci ligue mo oppo yi nga xamne wolom wolom proper management lolou moy saytu bu baax proper management lo lolou nak moy li ñoo wax saytu bu baax wala dina president baro lolou nak president baro ppp ni telom ppp ñok yow la ni ala nang ki la sonda ci yalla ak yonent bi ak na parti keba suma parti wu na keba aladi nanko aladi nanko abalo ma saha yaramam dafa sutu wala ako nga du sa no kon dama baake waye mune aladi na ko ne na ni ani ani may mo na balde adu ntolle nga to ni nyami na ke ñamina ko leeto num baake ñamina jafé won na trop bari président baro ngam mo li jey bulu waye président baro gisna ay nit sa gannaaw ngamira momo meng momo man dousano long fonda ko xam dousa momo man attendi maymuna ba long agi tam di ngeen xam maymuna ba imang lamine cham long xamulo lamine cham imang keba ñadi keba mi be jalla keba keba la kebal lam fofana xamou kebal lam fofana ani sidi ndjay mimba la bëro sidi ndjay ani sidi ndjay ni ma wolong so xamou ñooñu ni ko bëd na wulo ko no luo ko no ini ya ñoo ini ya campagne ñoke wallahi tetat la lon campagne ñoo mi molu be bulu wolu yep wolu yep campagne nono baake wala tan te man sila ni election na la election li ñew e be win la le su nexe yalla di nga win bundu nak bundu haji safa bembul amna fi ñet ci soxla mi yalla ko ko leeta ma ba bu ñu jafé lool ñi filo ñi kam info moy fil bi ñu wax ni ñi bo fa zone ka bo talinding bo fa zone talinding kana fo ay bundu faro ko no dem be bundu faro ko no ntol do ya fa jang ntol la nga muta ñun ñoko tiyo ppp yu du mel ppp yu du nga muta ñu lu wala kaba fombe so la la ndax be balay ko so ye police lo wolto ci lañ am police station ye ñi high school ndi ngo so wolto hani say keno bi ye be lolo tax am fo ndi kel ye ki la kinga e ko nge ma aldani ñi fi lolu ñi fi lolu ale hani am ke stadium di fana ale koba yalon jang ni bina be inver jang ko tege president baro president dina la invitat fi yente da mabula nga diam dafa ñom mom rek ñu bayiko warante oje da mabula diam wala ñu bayi suñu mak oje rek wa diam mom bi mbala bi siata bari bari nga ñu so ala baraka abaraka ba ter jani nga diam la ko tam